suñu dëkk la comme fi ñu cosaanoo ñun ni mu doonee suñu dëkk fépp ci Sénégal suñu dëkk la ndax am réew soo ko bëggee defar da ngay bokk fépp ci réew mi da ngay bokk ci xol ci fépp lépp luy dëkk ci biir réew mi kon waa Taaxum ñu ngi leen di gërëm ci dalal bi di leen gërëm ci ndaje bu rafet bii ci tàkkusaan gii di ñaan yàlla mu may ñu mayaat ñu lii ñu def tey ñu mën koo defaat ko ci anam goo xam ne nag day ànd ak liy suñu mbébét ñun ñëpp ci Sénégal ñu liggéey ko ba ñëpp gis ko bu boobaa ñëw gi day gën a neex sax suñu papa jële Njaay góor a Njaay wax na fi lu am solo bi ma commencé wax rek dama ne président ma ne ko moom xanaa séeréer la ndax li mu njëkk a commencé mooy lekk ba suur ma ne ko xanaa sama jàmm séeréer ndax ñoom moom balaa ñuy def dara mëkk cere ba xoole doo ko mën a wax waaye daf fi wax lu am solo te loolu mooy tënk lan mooy liy fësal réew ndax avancé na wala avancé wu dama ko wax démb bi ñu demee fële Fadial dañuy juum yàlla xam na ni suñu gaay yi cuune nañ mënuñu te duñu baax mënuñu ba pare bëgg a langaamu ci mbir mi rek de duma bàyyi mënuñu de ndax koo xam ne nee nga ba ma bëggee yor réew mi dama dugg ci àll bi dem naa dëkk yu bëree bëri te bañ la joxee réew mi est-ce que fukki at yii mu yor réew mi fii Taaxum est-ce que am na lu fi soppi ci fukki at yii mu yor réew mi parce que bu ñu bëggee natt rek foofu la ñuy natte est-ce que am na lu fi soppi nii mu doonee nag kaa ci Taaxum noonu la doonee kaa ci fépp foo dem ci Sénégal sëñ Gora dama ànd ak yow ci li nga wax yow de demoo université amoo doctorat waaye ku la jox réew nga defar ko xam nga ndax la gis nga boo demee Nations Unies Banque mondiale ak feneen at bu nekk dañuy génnee benn classement boo xam ne dañuy classer réew yi depuis réew bi nga xam ne moo ëpp progrès ba réew bi nga xam ne mooy ndacc Sénégal nag ñun dañoo bokk ci ñaar fukki réew ak juróom yi nga xam ne ñoo bokk ci ndaare yi Sénégal ci la bokk est-ce que xam nga classement boobu nu ñu koy defee mooy dañ koy def ci tubaab di wax indice de développement humain mooy soo demee ci réew ma est-ce que nit ñi ngi lekk bu baax est-ce que ñi ngi lekk lu doy waaye est-ce que ñi ngi lekk bu baax ñun ceeb la ñu gën a xam est-ce que tey suñu tegee suñu boolu ceeb gars yi ne nañ nag li may wax ceeb dafa bëri xale yi dañ may tooñ ci internet waaye ceeb bi dama ko bokk ak sénégalais yëpp waaye tey est-ce que suñu tegee suñu boolu ceeb la ñu xamoon ci ceeb ci li war a nekk yëpp ba nga xam ne lekk googu lekk gu am qualité la est-ce que mi ngi ci bool yi ba léegi ñu ne donc dañuy xool ñu ne donc bu njëkk bi ñuy xool mooy est-ce que nit ñi ngi lekk lu baax ak lu doy ñaar bi mooy est-ce que ñi ngi faju est-ce que tey sénégalais bu feebar rek faju yomb na ko ñetteel bi mooy est-ce que ñi ngi jàng ak njàng bi est-ce que baax na est-ce que ñi ngi jàng ak soo génnee ci loolu njàng bi ndax baax na yooyu la ñuy njëkk a xool ku la ko gën a baaxle rek mooy jiitu ci tableau bi moo tax société réew yi jiitu duñ la wax Amérique la de États-Unis duñ la wax France la duñ la wax Allemagne la
réew yu jiitu Norvège la Suède Danemark parce que réew yooyu dañuy toppatoo seen dëkk ba faju bi doo fay transport public doo fay école bi doo fay te baax na baaxay boo xam ne dañ naan nit ñi dañuy jóge ci réew ñu ne ñoo gën a développé dem di faju ci réew yooyu moo tax loolu mooy développement parce que développement balaa ngay toppatoo oto fu muy daw autorail fu muy daw njëkkal toppatoo nit ki ci boppam nit ku fajuwul su feebaree nit ku lekkul ba suur nit boo xam ne su nelawee daanaka nelaw bi du mat ndax xel bi du tranquille kooku nga koy jëndal ay autorail yu 700 milliards ak 800 milliards lu mu koy jëriñ toog Dakar rek tubaab yi wër la di la nax naan la defal lii parce que loolu mooy tax ñoom ñu mun naa lebal xaalis ba pare andi seeni entreprise ñu liggéey ko jëlaat xaalis bi dellu yow ngay fay bor bi ak ay intérêt boobu jamono foo dugg ci Sénégal dañuy wax rek réewu àll dëkku àll bi Ndakaaru ci boppam demal Ndakaaru ci boppam li tax Ndakaaru foo tourné jàkk joo dugg julli boo génnee nit ñi talal loxo di yelwaan Sénégalais yi sonn nañ ba fu sonn yëpp réew moo xam ne njëg yi sax mënoo ko gérer lu doon jar fukk 2012 tey mi ngi jar ñeent fukk du ceeb du diwlin du suukar du courant du leneen waaw comme séeréer si dañ fee bëri ak dugub bokk loolu nag lajj la ci ku yor réew dafa lajj moo tax téeméeri xel mënul may ñu ne dinañ ko bàyyi mu toogaat fii juróomi at loolu xalaatuñu ko mën na nax boppam nag foog ni day jël ay nitam ñu naan ci professeur de droit constitutionnel la jël ay nitam yóbbu leen conseil constitutionnel daal di tàggat ab gendarmerie ak police am foog ni mun na forcer nit ñi lu ko neex waaye ñun 17 millions de sénégalais lañ bu ñu seetaanee ba benn groupe bu ndaw a ndaw a ndaw noggatuñu imposer ñu li ñu bëgg bu yóbboo ñu xam ni jaratul ñuy taxaw fii du jooytu ndax mag nag ponkalum jëm luñ la jaay doole def la ko nga nangu ko kon dagan na dafa war a abale ndax dafa jot nit da ngay gore Sénégal ni muy yaatu yépp sénégalais yi jox nañ ko chance am jox ko mandat joxaat ko mandat waaw loolu nag jeex na dafa war a dem ñun nag liñ leen di wax lii nga wax mooy ñun suñu li fondation suñu action politique mooy da ngay seet lan mooy priorité sénégalais yi gis nga Sénégal ko bëgg a defar faw nga jël xaalis bi dugal ko ci mbay mi kopparu réew mi il faut nga dugal ko ci mbay mi parce que mbay moo lay jox ndëgërlaay ba li ngay jéggaani ci biti néew tey su doon li ñu soxla ci ceeb yëpp fii lañ koy bay li ñu soxla ci diwlin yëpp jëlee ko suñu gerte gi li ñu soxla ci li ñuy lekk nekk ci dugub bi su dul dara sax baax na ci wér-gu-yaram ndax xale yi léegi ay chips lañ leen di jox ay hamburger yu kenn xamul moo tax xiiboon gi bëri na waaye lii nga xam ne mooy suñu cosaan ndax nag dañ ñoo jàngal defe naa xaddis la réew mu ne yàlla nga fay meññal loo xam ne dund la waaye garab la ci waa réew mi dund la ci ñoom waaye garab la ci ñoom dugub gii moo tax suñu mbokk séeréer yi ku leen moytul ci arène bi dina métti de dugub gi rek mbuum beeg ñoom seen xam nga docteur yaa ngi may wax noonu ay mbuum ak yooyu gars yi dañ koy jëlaat ci internet bi ne waa ji xam naa ko bëgg a lekk waaye li may wax misaal la rek pédagogie la pour ñu waxtaan pour ñu déggante ku bëgg a defar réew mi muy Sénégal xaalis bi ngay jël ay institutions yoo xam ne amul benn njëriñ conseil économique social et environnemental au conseil des collectivités locales ak xawma yan
loolu ban njëriñ la am ci réew mi jël ay millions di ko fay ay nit ñu toog Ndakaaru taal seen climatiseur jox leen ay ngandum auto te amaluñu réew mu benn xeetu njëriñ xaalis bi ngay jël ñu lay nax ngay xotti ay goudron ñu lay imposer ay idée nga jël ay 150 milliards di tabax ay stade ay terrain yoo xam ne li ci ëpp ci at bi dañ koy tëj te fekk li fi newoon ci ay stade mënoon nga ko defaraat du la jaral 15 milliards wala 20 milliards loolu moo tàddeel réew mi xaalis boobu yëpp suñ ko dajale woon xëpp ko ci mbay mi yàlla xam nañu suñu baykat yi jàmbaar lañu de jàmbaar lañu de nangul liggéey mun a muñ suñ ko xëppoon ci mbay mi jox leen matériel agricole jox leen jiw ju baax semence certifiée laa wax jox leen engrais ju doy ba pare def benn politique de financement boo xam ne subventionné agriculture bi su suñuy produire waaye subventionné ko suñuy jëndaat mbay mi li ñu produire suñ ko defoon ñetti at du ma ne dootuñu jéggaani de waaye li ñuy jéggaani dina néew lool bu boobaa suñ ne crise am na ci at ñun duñ ko yëg mbay mi boo ko suuxatoon moom ak napp gi ak càmm gi moo lay permettre rek nga def ay usine mooy li ñuy wax industrie mbay mi càmm gi ak ay usine boo ko fi defoon benn xale dootul chômer ci réew mi ñëpp am liggéey noonu la ñuy defaree réew waaye nga bàyyi loolu lépp nag fi mu ne ni ñu ngi rey seen bopp Ndakaaru pour ñu gaawantu liggéey inauguré li ñuy wax BRT nga xam ne def nañ ci ay milliards et milliards Ndakaaru 3 millions de sénégalais ñoo fa nekk waaye 14 millions sénégalais yi ci des fan la ñu nekkuñu Ndakaaru ñu fàtte leen carrément parce que li ñu bëgg rek mooy li tubaab di wax tape à l'œil mooy ngistal su ngeen toogee léegi ngeen dégg ñu def affiche yu dul jeex ne inauguration BRT mu ñëw nag ànd ak ministre yi ñu wax fekk tubaab yi nax nañ leen lekk ci milliards yu dul jeex ci kaw Sénégal jamono jooju munoo suuxat sa mbay munoo suuxat sa napp ndax jaay nga géej gi munoo suuxat sa càmm amoo ay industrie yuy transformer loolu réew mi du mus a dem tànk ñi ngi ci lii waaye bu dee nag li ci gën a garaaw alalu réew mi yëpp jaay nañu dégg ngeen ni am nañu pétrole dëgg la am nañu gaz te adduna bi yëpp soxla gaz ndax guerre bi am diggante Russie ak Ukraine gaz da cee am cër trop ñu ne la am nga zircon am nga phosphate lépp am nga ko ñu jël ko naxasaale ba tey la ca waa bitim réew di am moo ëpp téeméeri yoon ñen lañ ci am ñàkk bëgg sa réew weesuut loolu parce que loolu suñ ko delloosi woon ci réew mi rek dina yomb trop ñu def lu bari ci mbay mi su yemoon ci loolu ñu ne garaaw na déjà waaye suufa si réew yëpp ñu ngi koy dagg di ko joxe démb bi ñu demee Fadial 5000 hectares nga bëgg koo jox ab indien 5000 hectares ne leen ko koy jox fii soo fi ñëwee lañ fiy jàmbat bëri na ci suuf soo xam ne dagg nañ ko ci anam goo xam ne leerul kon situation bu doy waar la ñu nekk Sénégal waaye li ko andi rek mooy cuune ak ñàkk xam-xam ak ñàkk bëgg sa réew ak complexe bi nga xam ne am nañ ko ñoom ci kanamu tubaab bi loolu nag il faut mu jeex moo tax ñëw dajeeg yéen waxtaan ak yéen déglu seeni mbëbët doonte balaa ñu fiy ñëw lépp lu ngeen fi wax xamoon nañ ko ba noppi ndax fu ñu dem ci Sénégal góor gi li nga fi jàmbat loolu la ñuy jàmbat foofu kon monsieur le président ñu ngi leen di gërëm di leen sant di dellu wax ni kontaan nañ lool di la dalal nag ci sa parti di la dalal ci sa parti ndax ñun ñëpp dañoo am responsabilité bu rëy réew mi ñun ñoo ko moom de ñoo ko bokk réew mu mus a baax nag dafa am benn génération boo xam ne
ma koy wax yéen ndaw ñi ngeen dégg ko réew mu musa baax dafa am génération boo xam ne dafa sacrifier boppam pour que ay seeni doom ak seeni sët dund ci réew mi ci anam yu gën a baax. bu ñuy wax France tey ñëpp dégg nañu révolution française ay nit a xeex parce que buur fa newoon bu fa jógee jox doomam bu fa jógee jox sëtam ni ko suñu waa ji di ruumanaatee rek nii mu ko bëggee ba peuple bi xëy jóg ne dootu fi amee foofu la nit ñi daje toog ne lii waratul am ci réew mi bu pour loolu am nag il faut ñu teg ay charte moo ne ñun Sénégal de bi ñuy jox indépendance dañoo toppandoo charte yooyu ba tax ñu ne suñu constitution bi amul benn sénégalais boo xam ne mun na toftal lu weesu ñaari mandat loolu constitution moo ko wax nul ne peut faire plus de 2 mandats successifs moom mu wax ko taxaw télé ñëpp dégg ko waaye kii moo bëri font wax ko bi mu bëggee 2e mandat la taxaw ci kanamu sénégalais ne waaw nit ñaa ngi wax ay 3e mandat man constitution bi leer na constitution bi nee na nit mënul def lu weesu ñaari mandat li ma laaj sénégalais yi mooy nañ ma jox ñaareelu mandat mu doon dernier mandat loolu est-ce que am na ku ko déggul ci ñun ñi mu àndal ñu bëri ci ñoom taxaw nañu wax loolu ñëpp dégg ko à commencer par Ismaïla Madior Fall waay est-ce que sénégalais dinañ ñàkk fula nag ba ñuy yàpp ñu war a ñëw taxawaat ne dañuy forcer fii beneen mandat est-ce que loolu dinañ ko nangu noonu mu amee woon ci yeneen réew bi mu amee Amérique dafa andi coow lu rëy ba ñu def li ñuy wax guerre d'indépendance guerre de sécession ay bakkan yu dul jeex rot fa waaye buñ ci jógee la waa Amérique toog daal di def benn constitution boobu mooy dox ba léegi ñëpp respecté ko Amérique ku def ñaari mandat takk nga say bagage dem sa yoon te ñaari mandat ñeenti at la boo leen boole muy juróom ñetti at ñëpp xam nañ ni président yu bëri ci Amérique bi ñuy dem liggéey nañu ba américains yi gis waaye sañu ñu woon ne comme liggéey naa jox leen ma beneen mandat Barack Obama sañu ko woon Clinton sañu ko woon Bush sañu ko woon yow nga ñëw fii ñu jox la réew ñaar fukki at ak ñaar defoo fi dara loo xam ne réglé na problème mu Sénégal waaye li gën a garaaw nga yàq réew mi ci jikko mooy fexe ba di féewale Sénégalais yi andi fi waxu xeet waxu diine andi fi waxu waaso lépp pour nga bëgg a téye nguur rek sa bilan économique dara baaxu ci jël justice di ko utiliser di dóor nit ñi di tëj nit ñi ak di rey nit ñi ba pare ne forcé nag tey dinaa toogaat ci boppu réew bu soobee yàlla du am de soobee yàlla du am kon li may daanele mooy li suñu papa yu baax yi wax di ko wax sama mbokku jeunes yi yàlla xam na ni yéen ñu tax a xeex yéen rek yéen ñu tax a sonn yéen jeunes yi yéen rek yéen ñu tax a sonn ndax xam ngeen li tax ngeen tax ñoo sonn defaluñu leen ko yéen de mais dañu xam ne su ngeen baax les Sénégal baax mënuñu am 65% de jeunes ñu marginaliser leen ñoom ñu toog nekk ci ay jafe-jafe mënaluñu seen bopp mënuñu jàppale seen waajur ñu foog ni Sénégal mën naa baax bis bu ngeen baaxlee rek Sénégal baax waajur yi noppalu économie bi développé ngeen fay lémpo état bi am xaalis bu mu mën a defaree li mu war a defar moo tax bu ñu sàgganee li ñu am chance la dem leen ngeen bindu ji dem leen ngeen récupérer carte d'électeurs yi na ngeen waajal seen bopp ci bépp fànn nag ndax ragal nag yab yàlla la ngeen waajal seen bopp ci bépp fànn bu ngeen ko defee élection jot ngeen génn massivement voté bu ñu tëjee bureau bi 18h 20h déclaré nañu Ousmane Sonko vainqueur au premier tour 20h bu boobaa nag bu loolu amee ba noppi ñun ñëpp ñu xam ni nag victoire amagul
liggéey baa ngi door xam ngeen victoire kañ lay amee bu dee yàlla may nañ ñu def ñaari mandat bu dee si suñu coobeeral su dee def nañu mandat am yéene defaat beneen laaj Sénégalais ñu joxaat ñu ko bu ñu paree ñaari mandat yooyu bu ñuy def bilan ba Sénégalais yi génn tàccu ne wiiw suñu xol sedd na bu boobaa mun nañu wax victoire mais tant que loolu amul victoire amul kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di jéggalu ci kàddu yu gudd yi donte programme bi bëri na waaye dañoo kontaan ci tertu bi moo tax ñu jël temps waxtaan ak yéen bu baax asalaamualeykum wa rahmatullah